salaamaaleykum yéen ñu ñuy faral di topp ci Sasfal ñu leen di nuyuwaat di leen siyaaraat te delloo seen wàccuwaay bu baax a baax di dellu soit ak yéen nag ci beneen vidéo boo xam ne tey ñu ngi ko indi ci xeetu signalisation yi nga xam ne ñoom ñooy joxe priorité ñoom nag comme ay exception lañ ndax li waral exception boobu mooy ñoom niroowuñu ay couleur niroowuñu ay forme ñoom li leen tax a jóg mooy régler circulation bi ki war a dem ñu ne ko demal ki war a taxaw ñu ne ko taxawal loolu nag bi ci tàmbalee mooy code bi dafa wax ne fépp ay tali daje rek signalisation mooy lay wax ne yaay dem signalisation moo lay wax taxawal ñu ne kon nag bu ñu fekku signalisation naka la ñu war a doxee kooku mooy première règle bi ñu ne foofu priorité à droite la ñuy doxee priorité à droite mooy da ngay bàyyi ñu ne féete droite jàll ba pare ngay soog a jàll mu mel ni buñ gisee signalisation bii nga xam ne dafa mel ni ay tali ñoo daje nee na foofu it priorité à droite la ngay bàyyi ki la féete droite jàll ba pare ngay soog a jàll waaw mu mel ni rond point tamit buñ fa jëmee rond point bu amee signalisation priorité à gauche la maanaam ñu jógee càmmoñ ngay bàyyi ñu jàll pare ngay soog a jàll waaye su amul signalisation nag priorité à droite la comme ni ngeen gisee signalisation bi mooy wane ne yaa ngi jëm ci rond point waaw lii nag mooy rond point bu ngeen xoolee bi ci suuf amul signalisation moo tax oto bu gris bi ak oto bu bleu bi oto bu gris bi mooy bàyyi oto bu bleu bi jàll pare waaye ba amee signalisation nag kon contraire bi lay doon kon ñu ñëw ci biir it nga xam ne balise lañ ko tuddee balise boo xam ne day da nga war a céder le passage moom daf la koy njëkk annoncé lu ci lépp mooy boobu ngeen gis ci def ci 150 mètres bi ak panneau suy bala nga ca yegg soo yeggee nag mu won la boobu nga xam ne daf lay wax ne da nga war a céder le passage li ñuy céder le passage it mooy ni ngeen gis nga xam ne da ngay taxaw ci dagg-dagg bu weex bi bàyyi ñu la féete droite jàll ñu la féete gauche jàll ngay soog a jàll waaye su fekkee ne nag stop lay annoncé dafa lay wax ne am na stop 150 mètres sa kanam daf la koy njëkk a annoncé ci panneau bi soo dawee nag ci kanam doog a gis panneau bi nga xam ne moo lay wan ne nag egsi nga ci stop bi waaye stop bi liñ ci bàyyi xel mooy doo taxaw ci panneau bi ndax boo taxawee ci panneau bi doo am visibilité maanaam doo mën a gis ñaari boor yëpp kon da nga war a avancer ba ci bande bu weex bi ngeen di gis nii comme ni oto bu xonk bi tegee ay pënam ci bande bu weex bi foofu ngay taxaw pour mën a bàyyi rek ñu la féete gauche jàll ñu la féete droite jàll waaye règle stop mooy arrêt obligatoire même bu fekkee tali bi dafa libre sax da nga war a taxaw bi ngeen gis nag kon mooy signalisation bi nga xamee ne moom dafay joxe priorité moom tali boo ko fekk rek dafay wax ne yaa amee priorité ci yeneen tali yi ngay dajal yëpp loola war boo nekkee ci àll 1 kilomètre yoo daw rek ñu sampaat ko ba juróomi kilomètre yoo daw ñu sampaat ko bu fàttali yaa ngi nekk ci priorité ba tey soo nekk ci biir dëkk it kilomètre boo daw rek ñu sampaat ko pour fàttali toujours ne yaa ngi nekk ci priorité ba ngay gis bii nag mu xamal ne priorité bi nga amoon moom jeex na léegi amatoo priorité kon fa nga jëm bàyyil xel ne waroo dem da nga war a bàyyi bañ woon la signalisation bi lay wax na nag léegi nii nga war a def bii daf lay wan ne yaa ngi priorité ponctuelle la tableau bi tudd tableau bi nag bu ñu waxee priorité ponctuelle mooy priorité bu net priorité boo xam ne nag ci benn tali la yem bokkul ak bu jaune bee nga xam ne yaa am priorité ci tali yëpp waaye bii benn yoon rek nga am priorité mooy ci tali bi nga jëm fi ngay dajawaat ak tali yaa fa am priorité waaw priorité ponctuelle waaw ñëwaat ci l'urgence bu jaune bi rek bi waxee ne priorité dafa jeex comme bi nga ngeen gis yi bind passage protégé it dootul signifier léegi priorité à droite waaye si boobaa daf lay wax ne dañ la protégé kon intersection bi nga jëm yaa fa am priorité yaay jàll ba pare ñeneen ñi di soog a jàll waaw comme ni ngeen ko mën a gisee nii rek l'urgence bu jaune bi lañ dellu si fii rek dañuy wax ci làkk bi code bi di làkk gis ngeen ci suuf foofu noonu ñaari panneau stop la fa def waaw bu ko defee fii tamit kii panneau solo boo xam ne day faral di gunge yenn saa yi panneau yi nga xam ne ñoo joxe priorité
di wax ne rek trait bu dijj bi fi mu jàkkaarlool tali mu jàkkaarloo ñu amee priorité trait bu sew trait bu sew bi nag tali mu jàkkaarlool du amee priorité. waaw comme ni ngeen ko mën a gisee nii donc lii annonce la buy wane ne chapitre bi du jeex parce que ñii ay fële waaye dañ ko war a jàngale li ñuy bàyyiwaat xel fii rek mooy même bu amee amatoo priorité sax bu fekkee circulation bi doxul kenn warul baare yoon bi loolu ñu bàyyi ko xel ndax circulation la signalisation di régler donc su demee ba ñuy fàtt circulation bi ndax ñu amee priorité amatul njariñ. waaw di leen wax tamit ngeen bàyyi xel ne ci kanam it ñi ngay ñëwaat ci yu mel noonu nga xam ne exercice lay doon. kon di leen wax ne rek loolu moo nekkoon seen leçon tey muy panneau yi nga xamee ne ñoom dañuy joxe priorité ak di xañe priorité leen xamal ne priorité bi nag chapitre la jeexagul dinañ ci ñëwaat ci lu gën a yaatu boole ko tableau yi ak xeetu priorité am yi lépp rek bu soobee yàlla di leen fàttaliwaat rek ne ñu ngi leen di bàyyi xel bu ngeen amee ay jafe-jafe ngeen bind ñu rek nañ leen tontu ci seen i question di wax ne ngeen gën a abonné ci page bi nag pour mën a topp lépp rek lu ñuy def bu soobee yàlla jërëjëf defati